mbokki Jàmmaarloo TV ñu leen di nuyu di leen ziar dem te kontaante daan ngeen ñu gis nag mbokk yi ci yeneen i façon ci ay mbër ak yeneen yu mel waaye tey dama ñëw ci li nga xamante ni moom la ñuy faral di wax naan tradipraticien bu ñu nee tradipraticien ne xar fa fuufa ne débat déet ne sunguf ne ren di seegal ne béycën ne petaaw ne xay tey dama ñëw fii ci mbedd Fass ci yëmbal wala ba ci buun ndax boo xoolee diggante bi mu nekkee yëmbal ak buun ñoom ñoo ko ëmb mu nekk sëñ Abdourahmane nekk nit koo xamante ni bëri nañ ay xar baax yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci moom bëri na ay xar baax yoo xamante ni ñu ngi koy gis ci moom daanaka sax bëriwut lu muy feeñ ci réseaux sociaux ndax man tey ni ma def ba fexe def ak moom interview bi sax xaw na jafe loolu ndax yàggoon nañ ko dox waaye mu nekkoon ci ay yitte nekkoon ci àll bi di jàppale ñi nga xamante ni tey lu jëm ci wàllu ñaan la moo tax tey ma ne ko nag faaw ñu jàkkaarloog àdduna ndax ñu mel ne yow dañoo jar a fësal ci réew mi ngay xale yàlla may la xam-xam yàlla may la xar baax may la loo xamante ni yaa ngi ciy jàppale néew di doole yi may la loo xamante ni yaa ngi ciy jàppale doomu aadama yi entre jullit ak moroom ma ak keneen koo xamante ni sax ci xeet boo mën a nekk yaa ngi ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane waaw sang lay bàyyi nga nuyoog waa àdduna nuyoog waa Sénégal nuyoog waa diaspora bi ñu ngi lay nuyu di la ziar sëriñ bi ñu ngi lay delloo nuyoo di la siyaar bu baax a baax di sant bu baax a baax yàlla mi nga xamante ne tey moo amal jotaay gi di sant ñi nga xamante ne tamit ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi du julli ci Yonent bi bu baax a baax a baax du nuyu Sénégal du nuyu àdduna bi yëpp te di la wax bismillah ñu dugg ci waxtaan bi incha allah. kan mooy sëñ Abdourahmane. sëñ Abdou benn jaamub yàlla la bi nga xamante ne tey dimbali jaami kase moo ko ñor leneen lu dul loolu ñoru ko ndax alal fëkkuñu te dañoo nekk ay ndongo daara te tey jaam yi lépp li nga xamante ne tey soxla nañ ko te yàlla may ñu ci incha allahu rabbi ci loolu kase moo ñu yitteel di leen fajal seeni soxla ak seeni aajo incha allahu rabbi loolu rek a ñu yëkkati mais du comme folklore yi gaa yi jël ak yooyu wax dëgg ndax ay caméra ak yooyu noonu sax ñun du suñ domaine wax dëgg ñun liggéey daal la ñu ñëpp a xamee ak dimbali jaami te incha allahu rabbi nañu gën a xuus incha allah di ngeen gën a xam kan mooy ak sëñ Abdourahmane incha allah. di fàttali mbokk yi numéro bii ñu gis ci bande écran bi moom mooy numéro sëñ Abdourahmane képp ku ko woo di ci jot wala bu jàppee di nga am ndaw loo xamante ni moom ngay jot ba tax na ci waxtu yi gàtt di nga mën a dégganteeg moom boo dégganteeg moom dina la wax fi mu nekk soo dégganteeg moom dina la wax nan ngay def ba jokkoo ak moom moo xam ci réew mi nga nekk moo xam ci bitim réew nga nekk mais sëñ Abdourahmane dañuy ñëw ci loo xamante ni Sénégal fi mu ne mi ngi toj dëkk bi muy li jëm ci wàllu ñaan wàllum xar fa fuufa wàllum débat déet est-ce que ñaan parce que ñaan am na ñoo xam ne gëm nañ ko am na ñoo xam ne gëmuñu ko ñaan est-ce que am na c'est vrai ñaan dëgg waa sang bi ñu ngi lay siyaarawaat bu baax ndax question bu am solo nga posé ndax ñun Sénégal dañoo nekk réew moo xamante ne dañoo xaw a doy waar ndax nit kiy naan ndax ñaan am na wala amul di tey jamonoy jaaxil muy jamono yenente yeeg saxaaba yeeg ñëpp ñaan amul na fa ñun ñaan lañ ñu sampee nit ci boppam ñaan a tax mu am kon ku judd wala ku nekk ci réew ne yow carrément gëmoo ab ñaan yow dama yaakaar ne ab réer la jàpp wala ab doo xam sax noo ko mën a tuddee ndax ñun ñu ngi nekk ci réew yoo xamante ne ñun ay africain lañ te Afrique ku xam la ko ëmb xam ne ñaanatee Afrique mais du dara ñaan am na bu wér a wér mais nag dafa fekk ne ci biir ñaankat yi dafa am ñoo xamante ne dañoo xaw a doy waar ñooñ moo tax pour nit ñi gëm ñaan day xaw a jafe te di wax ñenn ñi nga xamante ne dañoo nekk ci liggéey bi nañ ñu dimbali ci ku mënul dara ngala na nga ko dimbalee nit ñi ne man mi kat mënuma lii wala man mi kat lii du sama domaine. maanaam ku nekk fi nga yem. voilà nga yem fa. voilà lii laa mën lii mënuma ko. voilà lii mënuma ko kat sëñ Abdourahmane moo ko mën. voilà ndax
waaye wax sa baaxu morom waaw du wàññi dara ci sa mbaax ndax nit mënoo mën lépp dëgg la ndax mën lépp yàllaa ko mën ndax ñun ay jaam rek lañ dañuy sabablu te ñaan yàlla mais ñaan dëgg-dëgg am na ak tamit ñoo xamante ne am nañ baatin am nañ tamit zahir bi am nañ lépp te nit koo jëflanteel ñun de suñu jëmmee xeebu yi kuñ jëflanteel insha allahu rabbi di nga si kontaan su fekkee si wàllu ñaan dong kese la insha allahu rabbi kuñ jëflanteel doo si rus te ñun suñ numéro téléphone duñ si bloqué kenn te ku ñu woo di ñu jot ku woote yow lay jot ku woote ñun ngay jot ñun bokk ñoo ñi nga xamante ne tey dañuy jël seen numéro téléphone suñ la jot déggee benn yoon ba nga envoyé leen seen xaalis ba pare doo leen déggaat doo leen déggaat ñun bokk ñoo ñooñu ñun képp ki nga xamante ne ñëw nga si ñun sax soo ñu diisee sa soxla luñ lay njëkk a génneeloo dañ lay xoolal ba xam say sarax ba pare suñu xamee say sarax ñu génneeloo la say sarax su fekkee wàllu feebar la ñu fexe ba nga wér nga yëkkati dara teg ko suñu loxo ñun loolu la ñuy liggéeyee ñun kenn du fi ñëw ñi naan la jox ñu 500 000 ak affaire yooyu nga jox ñu ñu bloqué la ak yooyu ñun duñ dugg si loolu te wax dëgg yàlla parfois nga dégg ay histoire yoo xamante ne yow si sa jëm bopp da ngay rus dalay jaaxal ndax yow doo bëggati nekk sax ñaankat ndax da ngay dégg ay sëriñ diw ñu bari ñoo xamante ne ni wax dëgg yàlla ay nit jaar nañ si ñoom te suñu loxo yi lañ mujjee am naa ci lu ma leer waaw te buñ si mujjee tamit ah fu ñu mujjee yàlla xam na rëccuwuñ ko benn yoon te ñoom ci seen jëmmu bopp ñoom mën nañoo dugg seede te incha allahu rabbi ku ñu jëflanteel di nga xam ne jëflante nga kàngam. man lu tax ma contacté la fexe ba def ak yow interview bi da ngaa jëflanteeg nit ci lu baax mun ma njaga bëri na mun naa ni juróom-ñetti sëriñ dem naa fa sama aajo yàlla dogalul mu fajoo fa ci sëñ Abdourahmane laa ñëw ci waxtu yi gàtt simili yi gàtt fay bu néew yàlla dogal sama jàngoro daal di faju loolu lan ngañ ci mën a waxal. dëgg la ndax xanga àdduna dafa doy waar te wàllum ñaan wàllu biddéew da see bokk nit nag parfois dina ñëw si yow seen rawxaan yi bañ a ànd seen biddéew yi tamit bañ a ànd man tey nit su fi ñëwee balaa ma laa defaral dara dama lay xoolal ba pare seetal la su ma la mënee faj su fekkee tawat la dinaa la wax su ma la mënta faj dinaa la ne demal si diw ak diw dina la faj wala si dëkk nangam fa ngay fajoo mais nekkul ñëpp laa mën a faj ndax nit mënoo lépp te alal bi nga xamante ne mooy dugal si nit ñi si loolu ñun mucc nañ ci ndax yàlla defal nañu sutura te tamit ay jaam yu doy lu lañ tamit ndax noonu lañ juddoo te tamit si la ñuy dee incha allah kon kenn duñu fëkk lu fi nit mën a andi suñ la mënee faj wala ñu mën a saafara sa jàngoro wala sa aajo incha allah dañ la koy wax suñ ko mënul tamit ne la carrément luy ñun mënuñu ko lu ñu mën nag ku ñu si fekk si say simili yi néew di nga gisal sa bopp résultat incha allahu rabbi loolu moom amuñu si benn sikki sàkk muy feebar bu mën a doon nag nañu xam feebar ba rek bañ na la mën nañ ko lépp luñ ne mën nañ ko bis buñ si duggee ndam rek lañ si am. mais li nga takk ni lan la. ah yi ay mbirub cosaan la yi nga xamante ne maam yee ñu ko bàyyee ak njaboot gi ndax ñun ko xam fu ñu bokk xam ne ñun dañoo juddoo si ñaan te tamit màgg si tarbiyu ko tamit ba pare génnaat si àll bi di ko gëstu ay Maleek Guinée fu nekk dem nañ fa pour gëstu waaw pour gëstu xam-xam dong ay Casamance ak foo xalaat si dëkk bi nga xamante ne am na mystique suñu jëm yi dugg nañ fa. ndax gis naa béjjén yi am ay pétaaw yenn yi mel ne ay laat la wala ay seetu mais mu mel ni sëriñ bi dafa am yoo xam ne ràngoo na ko yii pour yow la wala pour man mi di wax ak yow la wala pour kan la waa sag bi yii dafa nekk yoo xamante ne ndax xam nga milieu bu ñu nekk dafa doy waar te ku amul wéeruwaay da ngay neexa bu mbaax dégg naa ñu koy wax de te nit ku nekk balaa kenn di la musal yaay musal sa bopp dëgg la lii pour loo xamante ne tey dañuy aar vers nit ñi la
ak ñi nga xamante ne seeni soxla dañ ko fiy andi ndax nit bu fiy ñëw balaa ngaa yegg si dinañ ñu wax lan moo la fi andi soo ñëwee nag toog ndax jaam rek lay doon ñu def ji koy jaam ni yow wàccee suñu bopp waxtaan ak yow si njëkk ak teraanga. nit ki buy ñëw yow dinañ la wax kii lu ko fi indi. kan moo la koy wax. ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyal. ndax liggéey ñu ñun dong. ah mën nañ ne ay jinne la ndax xam nga liggéey bi doy waar boo xamante ne ndax Sénégal fii dafa bëri ñoo xamante ne tey luñ jug ñu ne ay jinne sëriñ boo gis mu ne la léegi damaa yor jinne te ñu si billaahi te ñu si ëpp mosu ñoo xam sax fan la jinne taxaw te mbàllum jinne dafa doy waar lu doy waar la sax soo compté 100 sëriñ ñu nekk Sénégal 10 ñoo si am jinne xaaj bi yëpp lu ñu wax xamuñu si dara da ngay dégg kii naan la nañ ma baal kii naan la sama jinne bi génnee na ma album ak kii naan sama jinne bi léegi la fi jógee ñii naan la damay duma ak jinne ak jinne alaaji jinne dafa doy waar moom jinne dafa doy waar lool wallaay jinne dafa doy waar ndax man bi may ñëw bi ma duggee sa biir néeg moom damaa yëg loo xamante ni loolu dama ko nettali fii pour mën a dëggal li nga xamante ni moom lay wax kon des fois ma dégg gars yi ne roy dunduroog piir mais loo ci mënti dégg moom sëñ Abdourahmane li ma yëg nii fi mu ne mag yàlla rek moo ko xam sa biir néeg ndax xam nga affaire yi nit ku mën ak ku mënul mënuñoo yem gis nga ay pexe mun na am mais mënut a yàgg te wàllub jinne dafa doy waar ndax jinne borom kàttan la ndax sëriñ yi ngay gis fii nii yëpp koo si ne fan la bëtu jinne nekk du la ko wax xamu ko ndax musuñu kaa gis mun naa kaa wax bëtu jinne fu mu féete nan la jinne mel fan la jinne ne ak fan la jinne am ak lan may dooley jinne lépp mun naa kaa wax mais tey xam nañ lépp duy xecc ci émission bi kii faaw ñu biisaat ko incha allah ndax dina am boo xam ne spécial ci jinne yi fa leen jëm waaye nag balaa maa ñëw jinne yi xam naa di ma jox ma aar balaa ñu fi woo jinne mu mooy fekk fi ma incha allah xamante jinne te mosuma ko gis dama koy dégg rek non incha allah loolu du nekk problème incha allah yow suñu nit nga te yow yooyu duñu boole incha allah yow moom soo aaruwul kenn du aaru ndax mbir yi dafa doy waar mais dañuy ñaaxaat nit ñi di leen wax nañ bàyyi xel bu baax a baax ndax jinne yi fuñ toll ñoo ëpp nit ñi te jinne yi fuñ toll instant bi surtout jamono élection yi ñu nekk ah raakaaju nañ lool te ku si teewul sa njaboot ah di nga gis lu la métti de wala nga am waaw ndax pour dëggal li ngay wax fan yi xale yi réer yi ñi ngi bëgg a bari des fois nga dox ci tali gis ñu teg fa mbuusu yàpp des fois nga dox ci sunu ba yoon gis ñu teg fa juróom-ñaari nàkk kon dafa mel ni li ngay wax dëgg gu wér la te yooyu dama koy seetlu saa yi élection jubsee ci yola yooyu di mën a am kon loolu lan nga ci ñamal waa àdduna ak waa réew mi nga xamante ni ñu ngay bàyyi xel dañuy alerter rek ndax ñi nga xamante ne tey jii nii dañ leen di sarax yàpp xam leen ne ñoom sacrifié nañ leen bu yàgg saraxu yàpp dañuy laaye biir ñëpp bu ko kenn jël man mi nga xam ne maa bëgg ndawal ah suñ la ko joxee si mbedd bul jël de bul jël saraxu ndawal moom si mbedd bul jël ndax ndawal am na si yoo xamante ne tey soo ko si defee nit boo ko jox ba mu lekk ko nit du la teree falu moo tax nag élection loo xam ne boo ko defee ci ndawal sarax ko nan ko waxee boo ko joxee nit mu lekk ko kenn du la teree falu kon ñi nga xamante ni tey ñi ngi taxaw pour bëgg a jël li nga xamante ni mooy réew mi élection 2024 bi ku ne xam ne ni coow li bari na kon ku ci seet si woon Serigne Abdourahmane mu am lu mu la digal lu jëm ci wàllu ndawal nga saraxe ka nam ko waxee mindeef mu yàlla sàkk du la teree falu incha allahu rabbi kuy ñëw ak ku mën a doon sooy ñëw bul ma fay fukki dërëm bu la kenn jox dara bu ma jox dara ba mu falu ba noppi soo faloo ba noppi élection maire yi passé am na si ñoo xamante ne suñ gisee jëmm ji dinañ ko xàmmee
fal nga fi nit damay bañ a tudd tur. am na koo xam ne tey mi ngi nekk ci maire yi. nekk ci raw gàddu yi di diriger. ay jamono bu rombee. dañ naan ko kii est-ce que lan la mën a jariñ ci réew mi. ba mu jëflanteeg yow. ca la dégg monsieur le maire. moo taxit mbir yooyu dañ see am ay tegtal am ci tamit ay mbir yu wóor a wóor yoo xamante ne du ay caaxaan. waaw man est-ce que du ma ñëw poser candidat benn yoon. lépp lépp mën naa ne. ndeysaan lépp mën naa ne mais incha allahu rabbi képp kuñ si déggool nga ñëw toog ñu toog dañ lay wax say sarax nga dem génnee ko comme nuñ la ko waxee fukki dërëm doomu ko jox ñu liggéeyal la ba nga falu mais nag soo faloo da ngay dellu si. da ngay dellu si. da ngay dellu si defal ak ñun lu ñu waxanteeg yow. dëgg la mais soo dellu siwul dañ lay wàccewaat. mbaa dañuy foqati nguur gi. waaw ndax ku la fal ku nekk mën na laa folli. mën na laa folli est-ce que xam nga ni waa kër Ousmane Sonko ñu ngi lay déglu. waa kër Mimi Touré ñu ngi lay déglu waa kër Amadou Ba ñu ngi lay déglu waa kër Bougane Gueye Dany ñu ngi lay déglu. ñëpp ku si mën a ñëw. ndax élection yi am na ñoo xamante ne dañ may woo. waaw ñu ngi dégganteeg am na si ñoo xamante ne ñu ngi siy déggante mais ku yàlla dogal ñu war a liggéey incha allahu rabi dinañ liggéey te koo xamante ne tey jii nii warta am ndam duñ liggéey. ku warul am ndam. sa xel sax du daj sëñ Abdourahmane. non non. pour dëggal li ngay wax. dégg naa olof di ko wax. lu yàlla nar ko def ci nit ki. lu ko xalaat lu. kase moo tax élection yii nii ñu jëm nii xam nañ ni ku siy falu te tamit incha allah kuñ si seet soo waree falu dinañ la wax carrément da ngay falu mais soo warta falu tamit dañ lay teel a wax pour nga dem xooli leneen ndax jamono voilà ndax jamono nekkul politique kase fi nekk leneen ak leneen a ngi fi mais nag képp kuñ si jëflanteel si wàllu politique ak nu mu mën a demee yaay jël péede yaay jël raw gàddu gi de ak lu mën a xew nag incha allahu rabbi. kon gars yi daal nañ daw ñëw seet sëñ Abdourahmane. numéro bii ngeen di gis mbokk yi. ci bande écran bi jega mooy wax ak yéen ndax man nee naa la sëriñ bu xamul dara. bu mënul dara du ma ñëw taal samay caméra jàkkaarloog yow parce que damaa bëgg li ngay wax ci askan bi saa bu ñëwee jëflanteeg yow ñu fekk ko fa. képp koo xamante ni bëgg nga doon jiitu réew. moo xam ci réew mi nga nekk moo xam ci beneen réew nga nekk sénégalais lambda. bu ñëwee woot sëñ Abdourahmane dina jëflanteeg moom. léegi pour ñu fàttali ban gox nga nekk ndax yaakaar na ne gox bii nga nekk yow yaa ma fa gën a nii su ko defee ñu ñëw ci beneen pàcc. ñun ñu ngi yëmbal. si route de Boune bi lañ nekk. soo ñëwee ba mbedd Fass. soo wootee dinañ la jël si wala ñu yebal si ñuy ndaw ñu jël si la. te incha allahu rabbi képp ku yàlla dogal ba suñu bët yi ñeent. incha allah lu la métti woon yëpp dina la neex incha allah moo xam na ban fànn la may daal luy métti si ñun mooy ku ñu xool ba xam ne ñun mënuñu laa liggéeyal dañ la koy wax carrément mais ku ñu amal suñu accord na la lii mën nañ kaa def xamal ne suñ su duggee sa xol dina si sedd guy te incha allahu rabbi ginnaaw wax baaxul nañ jëflante rek incha allah. incha allahu rabbi